ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. Am Bamba Dieng Saabal. seen naataango Mame Fama Niang Saabal. Ndam Diané Bayu Karim Saabal. Ali Dia Saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir Saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo Saabal. mu nekkoon Linguère bu sox Saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir Saabal. yaayu baayam Saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye Saabal. Mbaye Babacar Saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye Saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng Saabal. alxamis ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani kori atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar alxamis fukki fani suwe atum ñaari junneeg ñaar fukk ak benn yamook alxamis benn panu cang xibaar yi ci wolof Saabal xëy bind li gën a fës ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak Mbaye Babacar Cissé. li gën a fës ci xibaar yi nawet bi door jot naa taw ci warab yu bari ca Wilingara waaye nag seetloo gun yàqu-yàqu yu taw yooyu juragun sineebar bu takku ak garab la dalub caali yi saytu géej gi ca Mbuur jàpp ñu xayma ko ci xaajub Tamxarit ci sunu xaalis Cheikh Mahi Niass di xalifab Medina Baye fas na yéene bind mboorum fayda tijaaniya liggéey bu am solo bii nag sëtu Baye Niass bii di Cheikh Ahmad Boucar Niang lañu ko dénk mbokk yi ak yeneen ñooy taxañ bi bees ko tàqarñee des na dikk ak yéen ci xibaari biti réew yeeg soxna Mame Fama Niang bu ca noppee des na dalal Serigne Fadilou Sylla ci xibaari tàggat yaram yi Serigne Modou Niang ngay tëj xibaar yi ak seen wëpp wi dina xel yi Dame Diop sa Touba ci xarale gi. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen jàmm ci seen xëtu yéenekaay bu mag bi di Saabal.com ñuy nuyu ak ay dalal képp ku ñuy bàyyi xel ca rajo ba ca Notegu Jama di Jàmmo FM ak ca Daaru Muxti FM waaye it du nu fàtte mboolem ñi ñuy topp ci mbooli mbaalu jokko yi ci ñetti wa tomb Saabal.com mbokk yi xibaar yi des koy door rek taw yi njëkk ca Wilingara nawet bi door na ci lu amul genn yàq Xadijatu Sëy lañ ci àndal. taw na ci guddig àllarba ji ci gox yu bari ca Kolda ci lu amul genn yàq-yàq ca gox-goxaanu Wilingara nattukaay yi joxe na fukk ak juróom-ñaari milimètre te gox ba ca Siñang Kundara am na fa fukk ak juróom-ñeent yu tomb juróom-ñeenti milimètre wuuteek fukk ak juróom-ñaar yu tomb juróom-benn ca Kunkaan ak ñaar fukk ak benn yu tomb ñaar ca Medina Marisis ca booba Bonkonta am na moom fukk ak ñeent yu tomb juróomi milimètre ca goxu Kolda Santé Bidji am fukk ak ñeenti milimètre ca Sosoto taw na ca tund yu bari ca gox bu Medina Yoro Fula waaye nag ànd ak loolu lépp waralu la genn yàq-yàq donte amoon na ngelaw lu bari lool waaye nag ñoom baykat yi ñoom tàmbali nañoo dem ca tool ya di xaar seeni jiwu. nu jaajëfal ko bu baax soxna Xadijatu Sëy kenn ci ñi doon lëkkatoo ak Baye Modou Fall Boy Djiné lañu fekk mu faatu ci lu ñu jàpp daaxaru ca dalub alkaati ya ca Ndakaaru bu nu sukkandikoo ci Dakaractu Abdou Faye di kenn ci ñi doon jàppale Baye Modou Fall Boy Djiné te ñu jàppandoo leen ca Misra goxub Tambacounda moom lañu fekk mu xaru démb ci guddi loolu nag ngi amee ci dalub alkaati bu mag bi nekk Ndakaaru foofe ñu ko téye woon ay balluwaayu Libération Online dëggal nañu xibaar bi te xamle ne dañu ko fekk mu yeew buum ci baat bi des na dikkaat ci xibaar bi. Saabal.com wala fret. niki nanu ko waxe woon ca la gën a fës kërug takk derug caali gi ci wàllu géej gi féete ca Mbuur teg nañu loxo yamba ak garab yu takku yu ñu xayma ci genn wàllu Tamxarit Astu Mbeen Jóob ci ay leeral. kërug takk derug caali gi ci wàllu géej féete ca Mbuur teg nañu loxo ci aljuma ji wees ay garab yu takku yu ñu xayma ci juróomi téeméeri Tamxarit ak kit ñetti téeméer ak juróom fukki kilo yamba garab yooyu ñu fiy tere ay fortifiant sirop comprimé perfusion viagra lañu niti ay dara yi teg nañu loxo nit ñu bari jàpp nañu itam ay woto yu leen doon yóbbu fi mu toll ni caali yee ngi jàkkaarloo ak taskati xibaar yi ci biir këru takk der yi caali ya ca Mbuur ngir dellu ci saisi record. waxtaan ci lu jëm ci sembu bind mboorum fayda Tijaan ak Cheikh Ahmad Boucar Niang
Khadim Bamba Diaw dikkal nañu ci ay leeral. bind mboorum fayda Tijaan li mooy sembu wu rëy wu Medina Baye ak kilifaam gi di Cheikh Mahi Niass dénk Cheikh Ahmed Boucar Niang sëtu Alaaji Ibrahima Niass bi wane na maninu bindkat bu xarañ moo war a doxal liggéey bi ba mu yembu. bi ko Dakaractu joxe kàddu leeral na nu mbir mi nar a doxe ànd ci ak lu toll ak juróom fukki nit yu ñu xaaj ay képpaango liggéey mboor mi dinañu ko bind ci ñetti làkk waaye ay soppe ñeseen te bokk ci yeneeni xeet wane nañu seen càkku téef ngir am ko ci seeni làkk di tàmbali bu baax jëm ci sembu wu rëy wi nar a dikkaat ci jaar-jaaru Alaaji Abdoulaye Niass ay mbindam ak doomam ju màgg ji di Cheikh al Islam Ibrahima Niass ci ndajale mi Cheikh Ahmed Boucar xamle na ni dal na ci ay xibaar jëm ci ndambeefatkat yi daan saytoo jëf ak yëgatu ñaari nitu yàlla yooyu wax na ni gis na yenn ci dencuy France ay mbind ci ay téere yu Cheikh Abdoulaye Niass ak Cheikh al Islam wutoon ak tiit gañu amoon jëm ci ñaari jëmmi xam-xamu islam ci Sénégal ci liggéey bu rëy bii xaritoo maam Abdoulaye Niass ak yeneen kilifa diina yamu bokkaloon jamono it dinañu ko ci def niki noonu it Cheikh al Islam ak ñamu bokkaloon jamono mu nekkoon seen naataango Khadim Bamba Diaw Sabal. jaajëf Serigne Khadim Bamba Diaw benn njublang bu doon mbubboo garabalkat akub àndandoom ñoom lañu jàpp ngir njaayum caafi coronavirus yu baaxul Maxtaar Ndaw ci ay leeral. benn xaralekatu nosukaay aw turam di Blaise Pascal de Silva ak Xaadim Rasul Cuun mi ko doon jàppale ñoo ubbi benn barabu caafuwaay bu jaarul yoon ngir jox ay caafi coronavirus yu baaxul tukkikat yi bi ñu leen atte bërki dem ci talaata ji ci ëttu attekaay bu Mbuur ba ñoom ak tukkikat bi ñu àndaloon teg nañu leen di daan ña nga ca kosob Mbuur njublaŋ yi ñu doon def mooy di sàcc defar këyiti doxal yu jaarul yoon ak defaral caafi coronavirus saa Sénégal yi ak yeneen nit bala ñoo tukki ci diirub jamono ju yàgg ci mbas mi. Blaise Pascal mooy ki ñu njort ne moo nekk ci bopp bi mooy mbubboo ab garabalkat ca barabu fajuwaayam ba ca jas ay bis bi wees xulle mbeng mi waroon a dellu Espagne ginnaaw fan yi mu def Sénégal moo wax jarbaatem bii di Xaadim Rasul Cuun bëggam ci def caafi coronavirus ngir mën a tukki kooku daal di woo anandoom bii di Blaise Pascal de Silva benn xarlekat buy liggéey ci nosukaay di ki nga xam ne moom lay àndal di defar caafi coronavirus yu baaxul yooyu ñuy jaaye ñetti junni ngir képp ku ko soxla bu nu sukkandikoo ci li Écho ci kayitu fajuwaay bu baaxul booboo tax ñu woo xulle mbeng ca naawub Blaise Diagne bu jas bi ñu ko laajee ci la Sa Thiès bi wax turu garabalkat bu njëblang boobu di Blaise Pascal de Silva ñi jiite ceetu caafi coronavirus ca naawub Blaise Diagne ba bi takk deri Mbuur yet demee këram ca Thiès laaj Blaise Pascal aajar na boppam niki xaralakat nosukaay buy defar kayit yu ñu jaarul yoon ci caafu barabu fajuwaay bu nekk ci naawub Blaise Diagne ci njàppaleeg Xaadim Rasul Cuun jot nañoo defaral 27 ñetti caafi coronavirus yu jaarul yoon ay tukkikat barki démb ci kanamu àttekat yi ginnaaw seeni kàddu àttekat bi jël na dogalub tëjlu leen at ak ñetti weer ngir seen jarak jii di xulle mbeng Blaise Pascal ak Xaadim Rasul Cuun mujj nañu leen a àtte ngir booloo gu defkati ñaawteef jëfandikoo gu baaxul ci kayitu ndoxal ak di defuk tafaar dundu nit ki ku njëkki ñaari ati ndungu siin lañu ko daan yoo xam ne 4 weer lay tëdd ñaareel bi moom 2 at la am yoo xam ne 2 weer yi lay tëdd dinañu joxe itam ndàmpaayu benn tamnareet caafuwaayu UNICEF xulle mbeng moom 2 weer yu mu dul tëdd lañu ko daan. mbokk yi looloo booral xaaj bu njëkkub xibaar yi ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi lay doon. mi ngoog xibaar yi biti réew yi soxna Maam Fama Niang lees ci dalal soxna si maa ngi lay nuyu lu bari di la siyaar te di la dalal jàmm ci xibaar yi biti réew yi ana fan nga koy dooree. sëñ Baye Babacar maa ngi lay fayub nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci sabaltomb.com di la jaajëfal ci dalal gi xibaar yi biti réew yi ñaari ponk rek lay doon bi ci njëkk dañu koy dooree firi benn soobare rifee faatu ak ñett ñu ami gaañu soobare rif yi dañoo waroon ci jenn daamar ci lañu leen sànni ab ndell kenn faatu ca ñett am ci ay gaañu ñu yóbbu leen ci ab raklu fii mu toll nag yaakaar am na ci ñoom mbir mee ngi xewee ci ba ñuy saytu yoon wi ñu war a aw bu ñu waree saytu kaaraange ci dëkk bi di Asake ay junniy soobare rifee ngi firi ngir jàppale xare bopp Bachar al-Assad njàppale kiris yi gaa ngi door septembre atum 2015 xare bu Russie bi nag tax na ba Bachar al-Assad am ndam ci xare bi mu doon amal ak way fipp yi
dañu koy jeexalee ca Mali Sogel Maïga daje na ak CEDEAO dik leen nguur gu bees fii ak dibéer Sogel Maïga dëggal na ne dinañu teg gouvernement bu bees déggoo ceek njiital téyendi gi ginnaaw ñaari waxtu yu diisoo Sogel Maïga nag xam ne na itam ne waxtaan yeeg langue politique yi ak kuréel yi taxawal askan wi te faruñu fenn ñoo ngi dox bu baax a baax am na ay jafe-jafe naam waaye yaakaar am na ci teg gouvernement gu lalu ci diisoo diggée na ni fii ak juróom-benn ay bés dinañu tëral doxalin bu bees teg ko ci àpp yu yees téyendi gees di yaakaar mu jàll ak jàmm apes na ko ci juróom-ñeenti weer Sanklodo Kasiburu di njiital commission CEDEAO rafetlu na ponk yooyu mu dogal moom gis na ni CEDEAO dina gunge Mali ci téyendi gi te xelam dal na ci ginnaaw diisoo yi mu jot a amal ci laaju ndax dañuy wéyal gàntal gees di teg Mali ci Afrique soowu jant xamle na ni loolu mu ngi aju ci doxalin yi te njiiti réew yi dinañu ci jël dogal Mbaye Babacar li mooy rifrisé woon ci xibaari biti réew yi nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teewle xibaar yi ci sabaltomb.com di leen dig daje ci seneen jotaayu xibaar ndem som na yàlla. waaw Kumba soxna Maam Fama Niang mbokk yi nu leen di tuubal bu baax xibaar yi tàggat yaram yi du mujj am ngiri jafe-jafe Dame Diop may nu xalam nu dalal Serigne Modou Niang. mi ngook Serigne Modou Niang la ñuy àndal ci wopp bi dina xeli Serigne bi maa ngi lay dalal di la nuyu di la siyaar lu bari te am mbégte di janoo ak yow saa su ne ana tey lan nga indil gaañi ci wopp wi dina xeli. jërëjëf Serigne Mbaye Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ajure xibaar yi di la fay nuyoo waaye di nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñuy topp seen xibaari Saabal yi ak seen wopp wi di na xeli ñu ñëw ci waatin fi bàyyi woon muy sama li jëkk baaxul ci néeg sama ñaareel ku nekk bëgg nga ko soo ko boole mu jox la turu nit ku siiw max baaxul ci néeg rees kenn ku ne bëgg nga mooy lekkee mu rees boo ko boolee muy max rees nit ku siiw la ñeent sant yi ngay boole mu jox la turu nit ko santam di nit ku siiw mooy ja li ba Kuyaate mooy jëli ba Kuyaate moom it nit ku siiw la ñu ñëw ci seen laaji tey sama tur ci at mi la nekk sama sant ci suuf la nekk sama dëkk ci kaw la nekk man maay kan sama tur ci at mi la nekk sama sant ci suuf la nekk sama dëkk ci kaw la nekk man maay kan ñaareelu laaj bi li ñuy bay te kenn mës a gis aw jiwoom mooy lan li nga xam ne dañ koy bay te kenn mës a gis aw jiwoom aji ba gaañe na xeli jërë ngeen jëf. nu jaajëfal ko bu baax Serigne Modou Niang ay ca bokk yi na xeli niki ni ngeen ko xamee loolooy buural xibaar yi saa su ne nu sant gërëm ñi ci jàppoon ñëpp ba mu yemu ne woon ci lotaabe gi soxna Nogay Dieng ne woon ci kàddu gi Mbaye Babacar xaralakat bu xarala bi Dame Diop saa Touba nu sant gërëm ñi ñu doon baxel ca rajo ba ca note guy jama di Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn yu tommal juróom-benn ak képp ku ñu doon baxel ca rajo ba ca Daaru Muti FM téeméer ak ñeent yu tommal ñeent waaye du nu fàtte ñi ñu doon topp ci lënd gi ci ñetti wa tomb sabaltomb.com bokk yi safoo wolof seen bégtey sunu kóolute nu leen di dig daje ba beneen ci seen yeneen jataayu xibaar ndéem soob na yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxaat. sabaltomb.com yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen ñaam. sabaltomb.com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkk wolof.